di nuyu soxna yi tedd yee di sëti Sëñ Tuubaa te jiite layla maam jaara yi sunu sëriñ si toog nu jàlloo ak ñoom nu di leen nuyu ñoom ñi nga xam ne ñooy sunuy sëriñ ñun ñii nekk ni góor lañu te ñu tànt bi ak daayira yi fi ñëw ak kuréel bi doon jàng léegi saa mbokkum taalibe bi mais di sëriñ Momu Jeng moom sëñ Baxawar Mbàkke moom Maam Mor Jaara man sëñ Baxawar Mbàkke moom sëñ Mudu Maamun te ñoo bokk bis bu ñu leen tuddee góor yàlla yi ma àndal jóge Tuubaa sëriñ Maawa Jaañ Nuur Daarayni sëriñ Sang Njaay rabbi bi may suróor moom sëñ Maxtaar Bay Kéré du nuyu sëñ Ma Njaay Jaañ ak i bokkam ak i rakkam ak bokki ngaay ci dundal gi ñuy dundal bis bi sëñ Tuubaa nekkee ci ngaay gi bu ñetti fan te magu ngaay dal ko mu bàyyi fi loo xay doy na sëkk ak may doy na sëkk ndimbal yàlla na leen yàlla fayal te ñu taaf nu ci seen barke te dimbali nu ba nu mu am gudd fan ak mën a wér ak wërsëg woon leen liggéeyale te bañ a jàdd ci lenn lu ñuy aaye mu mel ni bis bi dañoo ubbee alxuraan ci suba gi jàng xasida bi ñu xat moo ba noppi takkusaan jot ñu jàngaat xasida andi sëti Sëñ Tuubaa yi ñu toog te maam Cerno Birahim daa wax ni ku tëralul doomu aadama doo teral yàlla ku santul doomu aadama doo sant yàlla mu sant yàlla ci seen jataay yi seen toogaay bi wut seen kilifa yàlla yàgg sëñ Fall bi ñu tuddee bis bi mooy yoonu murit waxat na it ni maay Sénégal jëf ci yoon wi loo xam ni kenn duutu ko jëf ànd koog magam ji tedd ja muy Cheikh Moussa Al Karim ndax ku ni yaa diw yéen a bokk bàyyi nga jébbalu ci moom wala boo ngeen ànd dem daara di jàng luy leen yendoo jàngal bu ngoonee si Mourou Moussa jàngalaat ko moom mag ñi ni ko Cheikh Moussa li ngay jàng di ko jàngalaat seen fan loo ci jiwlu muy day sama doomi sëriñ te bëgg maa xam lu mu xam biñ demee ba sëñ bi woon leen ginnaaw ci say te jàlloog ñoom ci baatin te yoroon leen boppam ci baatin ak ci say daawul bët ko jébli wat sëñ Mourou Moussa ne ko loo bëgg ma def doo tere doo ma ca séen loolu na la jaaxal baal ak man problème yooyu jox sëñ Mourou Moussa biñ demee ba sëñ Mourou Moussa woo ko ni ko am na lu ma yëg ci saa yaram mu ne ko su fekkee dangaa nar a dem bàyyi ma fi baal ma dem bala fi ndax sa toogaay moo ëpp saa njëriñ moo ëpp njëriñ sama toogaay sëñ Mourou Moussa ni ko déedéet la ma jëlee Rasulullaah saaba yaa yonente jëlee fi borom tubaab moo fi bàyyi waaye kenn ku woon ginnaaw te ñooña ku bàyyi ku mel ni ku ma leen yow mi may baax amul ndax xam naa sépp yi ma sépp di ko yeggale fi góor yëg waaw sëñ Mourou Moussa
daal di sàkk ci mag ñi kenn ni ko kaay ma yónni la àllaaxira loolu nag neexutu dégg ci gaañ nit koy yónni Louga wala pire mu ni indi paasu taxi mbaa ban oto lay dugg mbaa aal ma oto bokkut ak koo ne kaay ma yónni la àllaaxira mu ne daay xëy wala daay ngont sëñ Modou Sadi ko gonta mu gontu asamaan set ca yoor mu ñëw ni sëñ am sëtu ñëw naa sëñ am sëtu ni ko négal ma jàpp ba nopp ba sell nga door maa wax na nga bàyyi ko ca àjjana ndax loolu dis ko waxtu àndoo njàpp ba mu jàppee ba tàllal baaram di wax baati seede yi sëñ Tuubaa jàll ci kanam sëñ am sëtu mu sànni si la nga ci tóokër bi bu ngeen xamul tóokër mooy làkk ñu góorgóorlu mu far satala bi jàpp ko ba mu ànd ak sagoom ñu ci sëñ Moussa sëñ Moussa ko kañ nga ñëw mu ne ko bi ñuy salaatu laay wàcc nodd bu njëkk mu fekk ma romb Sidra Muxtaar bi ma ñëwee ba Baytul Mahmour ci leen jili suba mu ne ko loo indi mu ne ko ban sax képp ña nga teew kenn yënguwut kenn rafut léegi leen yaag meew maag sàngar saak soow ba dara yënguwut kenn tëppatul sa baaraam ñam yow rek la ñuy xaar mu ko kañ nga wax ne lay ñëw mu leen mën ko ñetti fani barab ci ne suñ mënu Moussa wàcc fekk gaynde faat ma ne suñ Moussa baal ma dem nga toog fa mun ko déedéet lii du ay bu ñuy ay lool di ko aw ak kenn bu ko ay yaa koy defal suma moo taxan suñ mënu Moussa ni sëñ Cheikh Mbacke mii boo amee fanweeri ak ñett ku ko yónni da koo neex ku mu sukkal da koo neex àddina ak àllax rek dina yemb ci loxoom loolu ñëpp teewe na ko waaye taalibe ga yar ba teggin ya murite ga daal jaya daa mu lépp mu boole ko sukkudiraat suñ fa loolu wéyal loolu ba ne su ma noppee ci jumaa ji sol mu ba fii sës waaye kenn du xutti tegati di su ko ñambaasi ndax day jot sa mbaam rémb lépp bi ñu gasee sooroor bi téeméeri mètre yu manqué benn mètre ci suuf ndox mi ball ni dex moo tax daa ñu ma wax leen ni leen nag bi feeñ ci ginnaaw ji may ci xëbru yi ba war na armeel yi yàgg naa génn ma nga ci tegal loxo waaw ñu ñëw ni sëñ boo ma baraka sa kër maam bi sa jumaa yi maam bi dama ci bëgg a def ab soor ndox maa ngi koy bëgg a yàq waxal mooy nañ ma neexal ñu neexal ko mu tiim ko wëlbati ñibbiwaat ci giir gi ndox mi arrêté ñu fandax ñu sooroor bi noppi ñu tudd ko si rafaat moo tax sëñ boo Madiana wax ni liir sëñ Tuubaa liir sëñ Tuubaa liir bi buñ ko dee tudd bu ñu indee xar ma ba teg nu kawar a xar ma toll baatinu liir bi ñuy waaj a toll na noonu ci baati du moroom du ñu moroom doo du ñu moroom gëm wóolu yaakaar doyloo wakkil bëgg surtout sëñ Tuubaa bu mu góor ñee jigéen ñi soxna su daal moom maa ko laaj dañ faa ñëw toog ñu sant leen ma sëñ Tuubaa ñu jërëjëfe sëñ Tuubaa jaral la ko Cheikh Rafal mu ni déedéet Cheikh Rafal la ñu sawara wañ ko naan jaral la jërëjëf sëñ Tuubaa jaaraama Cheikh Rafal ngeen di wax
bi nu waxee loolu la suuf suñu Buxaari ñëw dugg ci biir mu natt café jox ko mu naan mun ko sama kër gi de matt amu fi sëñ bi ni génn ni ko léegi mutul fanweeri minute ñetti 10 tonnes yi matt ñëw teew daal di liggéeyal doomi sëñ Tuubaa ñëpp la war te noo ci raw dafa naa duma dund ba àdduna sëñ Tuubaa ni ma demal liggéeyal ma naa nga soxna ay surtout bi di sa wax Ousmane ci xitma ci la maanaam moo juróom-ñaar fukki junni kuréel yu sawara yey mu yóbbu leen àjjana te kenn du ko lii de yonent bi toog timis ba gee ba fajar di ko ñaan bi Sharafal jàpp ñi bi gi ñëwee dane man pipp naa lool tuuma ju ma dul def ak topp aw ñam joxe ku mu raw rek ci la rawe ak teg sëñ Tuubaa fu ko kenn tegul ndax buñ ne sëñ Tuubaa nga ni mën na naan nga ne waane boo ko tooyoo sëñ Tuubaa kenn du wànna Sharafal ne bu la diggalee mel ni ku dégmal ab teen te mën tuuti pour tàbbi ci biir rek déedéet jaago wax nañ ko nan déglu doomi sëñ Tuubaa yii fi ne sëti sëñ Tuubaa yii fi ne nañ leen déglu bu ñu santaaneenu def bu ñu laajee ñu jox leen te góorgóorlu bu mu fekk ci lu ñuy tere am muy day jàng alxuraan jàng xasida joxe addiya sukkuraam sujjóot bañ a laaj sëñ bi dara te lu ko sëñ bi laaj bu jox ko waaye di sëñ bi sol bu mu rafet nga ni mii bu naa ko barkeeloo sëñ bi kañ nga may joxoon barkeelu sëñ bi sama nangam la boo ci waxoon du sotti sëñ bi boolaatee la say morom jox la nga ngéntee wala nga xutti bu wala nga teg si ceebu ganaar dangaa fuut ba noppi di ko naan sëñ bi des koy jox waaye gis ko laaj sëñ bi des di déglu ndigalam waaye kenn du ko digal sëñ bi jàll sekk bi sëñ Cheikh Mbacke wàccee daa defaroo ba njëkk ñëw ci sëñ Mbacke Soxna Lo na fi ñëpp jël seen ndigal waaye bu fi jël indi ndigal ku fi jël indi ndigal da lay boole sa bàyyee si mbokk yi moo tax kenn mësta doon dooga surtout fi kanamu sëñ Mbacke Soxna Lo ni ko defal naa wala mu defal bu nga ne wala ko war a def wala sëñ bi wax ba ne bu nga ne moom waane ma teg ci nanga ak man jotti li sëñ bi nanga farata jooju ak fulla jooju sëñ bi la kenn ëpp réew waaw am na mag moo ko dikk ni ko nag dangaa war a seet li ngay lay jox ak li nga am nga faago ci sa doom yi sëñ bi laa li ko ci dal léegi ma wax daa mooy yaa gën a bon ci dëkk mu tuub sëñ bi laa ne du ma fi baax béréb bu ñuy doonanteeg ak seddoo ndax lu kenn yoon lu mu ci dolli su ko fukk bokkee bu ñu goree dee yàqoonte te bëgguma samay doom yàqoonte waaye daa fi bàyyi loo xëy nii duñ ko mën a jël adduna alaakare ba di ko seddoo muy sëñ Tuubaa am ngërëma benn bi sëñ Moussa xëy joteeg tubaab bi ñu koy wax tëllëri ci jumaa ji ñu ne ko jël avocat suñ fan bul jël avocat kii ngay jël mun ko kii mooy kan mun ko borom baraag bi rek te nag yow bul xoolal ci suuf bay xool ab dërëm baa koy gis téenal moom njolam yi nit waaw nga xam nëng lay def ca kaw du xool ci suuf bay for dara du geesu suñ Cheikh Mbacke doon na loolu du geesu du xef du wut ci loxo du toog ci jubluwul xel la du waxtaan fukki baat ci borom naar bi ne ko lu tax boo nee Sénégal doo wax boo nee Europe di wax mu ni Sénégal dañ maa jàpp ma yàlla mbaa dem yonent may xam si sikk maani ci raw gaa yi taxaw ni waaw suñu Cheikh Mbacke dana damaa raw gaa yi taxaw ni
ëpp doole du ma nokkutoo xam sikki nit ñi maanu ci bari njariñ di leen jariñ du ma ko tiitaloo ci mbedd ku yàlla bi li ma yéene la jàmm ku ma topp mu yóbbu la faa jëm ngay defaat moo tax référence la ci yoon wi ku ko roy dem kenn du lu sikk te doo sikkee ngóor daa ñëw jébbalu ci sëñ bi am na jigaan mu ne jigaan nan nawetaane nan dem tàggu sëñ bi sëñ bi ne ko maa ngi seen kanam maa ngi seen ginnaaw ñu naan ba ñuy bay ba xaw ngóor faatu ñu bay jaay jigaan ñi bis nuyu sëñ bi jaamante gi yàgg sëñ bi ni ko ana ngóor nu ngóor mooy laaj mu nga fi ànd na tàggoor mu ne sëñ bi jaaxal na man sa ginnaaw man sa kanam ngóor dee ci baaxu bayam baaxaw nga toog ba tey nga di xam loolu di laaj te ngóor a bon lay nag ngóor mi moo bon lay daal di kuut gi mu yor mu ko tis làgg ni ko téeméeri per la woon maa ngi koy for bu ci manqué ma yëg ko seen maa yëg kurus bu dagg bu manqué est ce que yow mi yaakaar rek naag alaaka maa ngi seeti koo xëy bala maa dee mu yëg ko am déet waaw Sëriñ Assane benn taalibe faatu ñu indi ko ba Sëriñ Njaay yenn ñaar Mor Njaay yenn naan Mamour Khoule Baye Mor Diop Tambe Baye Adama Diop Baye Mout Fall Daya ñu ko diw de faatu mu ne yaay sëriñ si ne ah yëguma fu mu jébbaloo ci man de yëguma it fu ma joxe addi ñu ko ne la yow la yaakaar oto baa ngi ci biir kër gi ñu toogoon suñu asan ñu tëll génn ak melokaan boobu ndax li muy cëgale ci mbubb mot na walis bi mu dégaasee ñaari jéego ñëw ci oto bi ne kangareen yaa wax na dëgg kër kere ba mu jébbaloo ak tey jii ñaar fukki at laa juróom kere laa ko mujj gis génn séq la ma joxoon bu xonq mi nga daw ci oto bi naa moo ma joxe woon rek ñu fab suuli waaw sëñ Moussa Fall bi mu ne lewee sëñ Fall bi ko tiim ba mu yàgg mu ni su ma bañoon àdduna jeew ma dama ko naa pëkk mu jóg mu delluwaat saa liggéey maag su moom suñ toog jumaa yi bàyyi mbay daw na ko yàgg nañ laa joo jeew taalib bu matub taalib noonu lay def ak sëriñ bu matub sëriñ bu la diggalee nga def du la gis ci lu ñu tere te jaamu yàlla kenn du la ko dàq kenn du la gën a maan muurum sëriñ nag mooy taalib boo xam ne day yendoo liggéey joxe addiya di bëgg a dee ngoon jot muy doxaanee ka naan taalib boo xam ne yaa ngi naan ak a tox ak a doxaanee ka gonali kër jagaat bi yaa ngi sa muurum sëriñ nga da ngay liggéey ba dee doo am yoon doo ngërëmul yàlla te boo faatoo bu la jëkkee faatu nga dem soxla waaw murit gi moom mooy yàlla bokku ci waaw ngay dégg ponkal waa ko ci mbedd naa Bàmba ji lépp ci la déedéet lu baax ci bokk la moom génn nga ci moo tax suñu taal yi bokkuma kenn dara bàyyi mu jox paxandi ko koo bokkal mu ne ku ne la nga baax la ci yàlla loolu laa bokk ak yow ku la foyal ku la woyof loo ak jaamu yàlla alal na la ku la woyof loo ak liggéey toroxloo na la ku fukk bokki taalibe yi musiba dal la ndax sëñ bi sëñ naa sëf waaye doo ngay dañuy sippi gis naa ci koo xam ni dañuy morom bi doo samp kër doo ngeen di kenn ki di nga faatu ba fukki at ak juróom maa lay yee say bokk loolu laa gis kooku mos a ngénte amul kër ba dund juróom-ñeent fukki at kii dee ba fukki at ak juróom kenn xamul fu mu ne ñu ñëw ne Baye Mor Ndiaye tomb deel kaay ndam nga wan suñu bàyyi balaa suñu maam dañu doon bee suñu Amadou Seck Egalon ni suñ tool laajte ak juróom ñetti at mu ni diw kenn wuyu bàyyi kenn sànni ko daa tàngam la waaye dégg na la
yoon mi bàyyi koo àjjana di fréquenté armée yi tuwaay armée bu ne teewane fa ngay nàmp te doo màndi loolu la dafa bu la wuyoo dootu ñëw te moo pël ba ci jolof dee ñu indi ko yem ak baari ji ba ca marché ñu weesu seen faal mu ni diw kooku ni faal ci pax mi xocc ko perkaal bi yor tàll gàpp waaw ndax mi ñu defar barabu seen faal bi maa ngi fi neen dam gërëm dañ leen di suli faas sulaat feneen comme mool kër diw mu ne faal mu ne tey bokk lay wër lan nga waxaat nag am na ngént bu ma ama kër waaye maa feeñal boo la feeñ woon kenn du la tabax àddina laa bi ñu génnee man koy fu ñu lay suul boo dee waaw mu ne ma jiboy si rafaal moo ci saam xel ma ne jiwa mu ne bu ma taxawaat dee Cheikh Fall moo Sëñ Tuubaa moo ne addu xol na fii bi jëy bi ak la li war a seen fali man Mor Ndiaye addu xol na si bi jëy bi jiwee Cheikh Fall seen fali bi suñ mu demee tax xuttee barab boobu ñu di ko defar bi ñu gasee pax mi fekkuñu fa dara te maa ngi fi ne lépp dañ leen a suli faxasaay leen sang leen dem sulaat leen ngërëmul yàlla ngoo fi may daane suñ mu laamin jenn moom Cheikh Sa Dieng Cheikh Sa daa ñëw suñ tuwaani ko mu laamin bi daa nangut a jàng mu suñ tuwaani mu laamin sa waajur wi nee nu boo jàng te isa wali la kaamil kàng aalim ni fóoreel borom wilaaya la am na sama kër te nee nangu woo jàng mu laamin sëñ Baara jenn ko nangu damaa jàng damaa gis lu gënu jàng ci sa kër gi mu ne ko lan la mu ne ko làq sa ngërëm suñ tuwaan dikk ci loxo nag biir ko waxee ci kër nan dem ca pénc ma ñu ñëw ci pénc bi bàyyi maa ngi ay yéene mbooloo yëpp yem suñ tuwaan maa ngi ndax mbooloo mi yem nañu saay bët fi ñu yem ci gis ak samay nopp fi ñu yem ci dégg ñoom ñëw nañu mu ne mut laa bi sa waajur bi nee du boo jàng mu ne nangu damaa jàng damaa gis lu gën aw jàng ci sa kër mu ne ko loolee la mu ne ko liggéey la ba làq sa ngërëm mu ne ko mut laa bi liggéeyal ma ba làq sama ngërëm ni mu ëpp doole kaan fóoyi juddu di juróom-ñaar fukki at safurlaa bu su ko fekk ci benn wax waa benn aaya mi ngi mel yow mu dem seen xool but foog ron fab am nen teg ca taatwal di tëkkale ron gi ak nen bi nin leen ren bi sutal nen bi soxna Fatou Diop ma sayer mu ngi signalé Fall sëñ Mortal rakk jaatu sëñ Bara Ndiaye Fatou Diop mu ne Fall mu ne dañoo bëgg yàq mala gi waaye amuñ fu ñu jaar muy nañu indi bagaan yi ñu indi bagaan yi werale soxna si yëkkati ak musóor jumu tañ laa woon takk ci ndigg li di fàkk ci loxo yi xal yi bay si ci mbala gi di tàng bàtt yi teg di tàng bàtt yi di teg ba mbana gi jeex mu des mu ne toqet bu sumur gi roof ko ci jàppukaay bi ni ko bépp mu ne wëngëñ te mbana yi tànk bi toll nañ loxo mu ñiit kook loxo léegi ba mu set mu yàq ko ci beneen kël ñaar ngeen ñiitaat ko mu xaw a tax mu sotti ci potu la bi baas raxas ko ne fepp genn wàll gi ci sotti ko ci kaw bopp bi musóoru teg ci dégg nga Cheikh Fall Cheikh Fall ni ko jàllal waaw jigéen bu demee ba romb góor ñi muy dugg te mënuñu koo jot daa war dem seeti neen noo def am leen son su kaan dama ko ne ndax doomu sëñ ci ay góor yi ak yu jigéen yi ni ñu ëppante doole mu ne ëpp waay ndaw def jiiti jumaa ji jéggulu moom dëkk bi xalifa général noonu dara ñëpp na doole boole ci saan musul gii bu ma ko tegee ci balaas teg doomi suñ taaju góor ci balaas dañuy waat dañuy balaas foofu dañu lay wax ne doomi suñ tuwaat du moroom loolu laa ci jum maa ngi leen di jégg tuddi leen bala àq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu lu ci jub moom rek lañ ci ak du leen bëggale lu ñu xamale lu ci dëngit suñu xama ci yëgut waaye nag la sëñ bu xudóos soo xam da cee ñëw sëñ bu xudóos dana ko wax juróom-ñaar fukki at war a noppi sëñ Fallou sëñ Saliou ci laa njëkkee
suñ Fallu ci laa jëkkee suñ Saliou waaw suñ Saliou moom daa ub làmb ji ndax suñ Fallu ko tuddoon kublaan bu Moussa nuyu ba dem naa kublaan bi te suñ tubaab ko noonu li ma yaakaar ci yar ak defar ay gune taxaw leen yow laa ci yaakaar yaa koy motte suñ Fallu tuddi ko kublaan bi juróom-benni junni gune ak juróom-benni téeméer ak juróom-benn gune bind kaamil suñ Saliou rek ko am xotti xel ko boo ñëwee di ko wax mu ne xaw ma ko toog ku dem xel koom yaa xam lébu yàlla fii ci ay gune defar ko aw mi ndax wax na ma ni ma ku nangoo jàng defaru ku fi yàgg defaru ku lekk ci ñoom yi defaru ku naan ci ndox mi ko yàq ak a jaxasoo ko ñëw di mu nuyu di nga def boobu la ma sampat laa jox ma ñaar fukki dong ak benn ne ma noo leen di jàngale may noo ma jàngaloo mu ne ma li nga xam xamal leen waaye doo nga ne bu la ragalee doo ko jàngal lu mu mokkal ndax bu toogee fii fit bu fi ne te bu fit fi newee xel mi dañ yàgg c'est-à-dire moom amul morom te moo ëpp làmb ji nag moo fi mujj doomi Sëñ Tuubaa yi mujj na ñëpp ci moom lañ yaakaar ginnaaw bi sax maanaam moom la jébbalu Sëñ Muntaxa Mbàkke am déggu leen Sëñ Muntaxa taxawoo Sëñ Muntaxa ba noppi ba mu ko woo ba mu ñëw maa ngi sukk mu ne ko nii nga def Muntaxa Sëñ Muntaxa su fi bàyyi ko na nga mën a def yoon bi mënut a ñàkk borom bis tey yaay saa bi sëñ aslamtu nafsi Sëñ Muntaxa dañ koo yenu keroog mënut a dox waaw doomi Sëñ Tuubaa moom ku mu ne yow laa yaakaar doo dox doo ko àtte te Bàmba ji mu nekk moom Sëñ Muntaxa bu ko taalibe amul ku fi nekk topp na la ba laax su ngërëm lenn rek la wax Sëñ Moussa Ba ci baal ma faatu nga toog Sëñ Moussa Ba ko duma du ci dal maag suñu daal duma bokk xilaafaam duma bokk suñu daal xilaafa mu bàyyi ma fi may góoree di la jiital di toog nga mu bëgg mbooloo at moom la wax ni ku yaakaar bi suñ busiw te yaakaar ma boo ñëwee ci kër gi di ma siyaan samay doomam kaat saa yi rafet bu ma seen seet du ma boole soxlaa doomu Sëñ Tuubaa ak saa soxla at moom Sëñ Muntaxa topp ma te ku ko rawit ni wu fi mos naa ci yëpp loolu jenn waay dama moom mu ñu mun a ma ndax sa waa ji jàng na ma defa noonu sa waa ji sant caam lay wax mu ne ma Sëñ Muntaxa ma ne ko moo ci wax Muntaxa yi daa bari waaw bi mu ne Sëñ Muntaxa am sëñ Bichir damaa defe ni alluwaam dund jàngut lu bari waaye gémmiñ ji mu ko waxee bu mu noppee moom def naa yóbbu nañ ko hôpital wekk ci ñaari bëñ waaw dama ko dóor sukki mu raam mu jóg di bëri ma dóor ko maa jéem te yàgg naa ci loolu dama ko inquiété dof la bu fekkee ni nit la bu ma ko ne ban ci Muntaxa yi damay ko beneen Muntaxa mun ma Muntaxa Sëñ Bichir laa ndax damay xalaat ba xam jàng bi wér na wala wéru mu ne ma ne ko li nga ma wan la li gën a wér yow waaw jaay ma dóor ko korosé mu sukk di bëri ma romb koog maa jéem ngaam bii ngaam fekk wee te ah dama la kay ndax sëñ man bu doon sëñ bi dara du ma jàpp naa waxaale maa ngi yéen bu doon sëñ bi dara du ma jàpp ndax Lamine Koura Senghor man ci laa am 4 ans boobu maa ngi peese bëri boobu ñaar ci kilo salaamaaleykum. Aliou Sylla nee na. borom mbaar ma ca Dakar. Aliou Sylla ma la wax noonu. dugal ci boobu dugal ci boobu. tey mënu ko rëcc de. dugal ci boobu. loolu lii waaye suñu ngaari su ma xamal ne yaa ngi ma tondi ko nag ci kaw ma am teggi damaa dem kër ma faal dugal la dëkk dugg xalaat su ko génn fukki fan ak benn
yem ci waa ji mu tudde baar bi Sëñ Tuubaa kii joxe sa roxo beneen baar bi moom def naa ne suñu bente la woon taalibe Sëñ Cheikh Dia meewaan moom suñ mu genjar moo ko dóor ay yëf beneen bi ku yox mot laa jeng bii nag damaa génn ko dafa yem ci moom ma ne ku def lii mu ne dangay dugg naan mënoo ko nga bàyyi laa làkk seen làkk yooyu waaw never mind ma ne ko waaw waaw never mind waaw ma ne ko dangay dugg naan mënoo ko ñu coob sa maana ma ne sa maama ba mu faatoo léegi yàgg donc moom boppam moom mënu si ko maan coob ma dugg ci biir xànqan ni mu defee dama fa mu daw aj loxo yi di aj rido bi ba cëppeel ci diggante bi samp ko saa ñaar yi mu daanu ñetti jóg ma dem ma ñaar seen naw rek ma xamal na jàpp te daal ñoon ay daala yo bi ma nee xaas mu wëndeel tànk yi ma sëgg mu ne ko taf ci miir bi miir bi ni xoleet ma xam ne kii moom pexe koy jàpp mu ne xaas ma ne dégg mu dóor tànk bi fii dënn bi ma concentré mu ngi pip ba mu doy ma xool bët bi dem càmmale ma dóor góos baax mu daanoo jaaxanaay mu sëtt ween yi ba taxaw ak moom jooy ko ci biir bi taaf daal di xam nga di bukki te booba maa ngi caay-caay boo xam ne bu ma yóoxoo mu tàkk poubelle bi fi neen ci buntu bi xëy yi xool xalaat yi dama ne lépp daa jàpp ñii nag jinne ñëw ci baar bi jinne fi ñëw lii du nit ñii ngi naan arrêté taxi ñii naan arrêté ñii arrêté mooy bëmb nag gars yi wala nag dinaa mbay faal mbay gi dikk waaw yow kii waaye yooyu def nii ma ne xool leen mbay gi nekk taal bi suñu laat mu ne gàncax jaaxal te ñu fam ndox yi di xam ñu naan mooy sànni benn bi ci lu gasal bu ma au lieu ma sànni ko ma jaar ko ci taal bi rek mel ni yor tam yàlla naan ko mu jéem a teg bi gën a géex uli say gën ndox mi tuuru ma xool mu tàkk ma ne Dakar dugg ngeen yi tey waaye bàyyi si la maa ngi lay siyaare bu baax dégg naa la sa diggante li nga wax ci gars yi ak ñi fexe ba jibar jumaa yi ak déglu naa la bu baax may leen wax naa leen ne kii bi xaalis taxul bëgg kiliyaa taxul bëgg Muhammad taxul fees na del am na lu muy am ba yàlla yàlla sax